ndax guddi gi dafa am borom mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maana ci ni ñu miine ñun ci penc wolof xew-xew bu am rawatina ci ceet yi walla ci ngénte yi dañuy wax ni sang baa ngi nii wax ni jaam baa ngi nii bu ko defee ñuy ñaan sang bi bu ñu paree ci xew mi mu jël sagari njaam jox ko jaam bi mu mel ni guddik tey gi nag sangu sang bi mooy sunu boroom moo bëgg jox jaamam bi ñu wax Muhammad ay sagari njaam te sagari njaam bi ku ca war a xaj rekk di nga ca xaj mu mel ni li góor gi waxoon wax ni ku nekk am nga l'œuvre de ta vie waaye bu ñuy seet yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni c'est l'œuvre de son existence moom sunu borom mu mel ni nag boo xoolee ci fi mu jaar ak moom daa ci war mën nangu lu bare ndax subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina kon linuriyahu min ayatina ci sagari njaam yi la bokk yaasiin wal qur'aani alxakim innaka la min almursalin boobu it ci sagari njaam yi la bokk taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa mu mel ni boobu it ci sagari njaam yi la bokk buñ ko doon lim duñu fi jóg mais lu tax ndax dafa bari lu ñuy nettali ci histoire yi xew te fekk histoire boobule même bu ko alquran nettalee xewit la parce que histoire bu gis yàlla nettali ko ci alquran dafa am double face face ba mu xewee ci xayb bokkul ak face bi mu xewee ci shahada mooy sunu àdduna moo tax laata yonent yàlla Muusa di ñëw te mooy yonent yàlla Muusa bi ñu yónni ci yahud yi ci ahlul kitaab laata yonent yàlla Yuusuf di ñëw
te mooy yonent yàlla yuusuf bi alquran nettali laata seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw te mooy bi ñu leen wax léegi am na yonent yu tudd seen tur te di ay xaraf duñu ay jëmm ay xaraf lañu ñu di leen tudde muusa al xuruuf di leen tudde yuusuful xuruuf di leen tudde muhammadul xuruuf waaw xaraf yooyu dafa am démarche boo xam ni seen histoire fa la jaar xam nga booy seetlu ci sunu boroom bi muy wax kuntu kanzan muxtafiya maanaam ci lu jiitu moom sunu boroom mu wane ni kenn xamu ko woon kenn xamul fu mu nekk ñàkk a xam gi ñu ñàkk a xam fu mu nekk moo tax li Sayyid Cheikh wax ci qasida bi mu way turandoom baaun tasiiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta mushayyidi lbunyaani ma nuqtatu tawxid nuqtatu tawxid boobu jëkku la nekk ci baa bi ndax ba mu koy nekk baa ñëwagul nuqta bayda la njëkk nekk ñu denc ko ci cercle miimu baa siin mimara miim bi cercle bi vide boobu mooy an nuqtatul bayda foofu mooy kaana allahu wala shay'a maahu yàlla fa mu nekk moom rekk kenn fekk ko fa mu jiitu lépp te dara jiituwu ko kon bi mu fa toogee te yëg ni tëju foofu rekk du tax ñu xam mooy kan xam nga ca la waxe ni bëgg naa ñu xam may kan kuntu kanzan muxtafiyan lam u'raf fa ahbabtu an u'raf fa xalaqtu alxalq moo tax nag kanz boobu ñi ko jëkk a découvrir ci xalq yi yàlla njëkk a bind ñu ngi leen tudde asxaabul kahfi war raqim bu bokkul ak bi nekk ci suuratul kahf beneen asxaabul kahf la ñu nekk ay genre naamuus ñëw di visiter grotte bi yàlla doon denc boppam ci la démarche bi commencé moo tax fokk nga comprendre démarche bi yàlla di doxale lu nekk
noonu asxaabul kahfi war raqim parce que baatu raqim bi mooy lan pourquoi yàlla tudd kitaabum marquum te bokkul ak alkitaabul mastuur alkitaabul mastuur mooy bi ñu yor ñun di ko jàng alkitaabul marquum ci la asxaabul kahfi war raqim doon essayer pour comprendre démarche bi yàlla def ba li xew-xew ci lañu dem ba ñu wan leen ni leen alquran bii ñu wàcce ñu di ko jàng def di synthèse rekk ci alquran ba yàlla denc ci kaw gis nga boo demee ci alquran boobu suuratul fiil bi ñuy jàng alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil fa ja'alahum ka asfin ma'kul ñu fekk fa saar bi ñu tudde ko aqtaabu alam tara ñu laaj nu mu deme noonu ñu ni Jibril mooy jàng alam tara mooy jàng alam tara Adam ñëw jàng kayfa faala rabbuk Nuux ñëw jàng bi ashaabil fiil Ibrahim Daawud ñëw jàng alam yaj'al kaydahum Suleymaan ñëw wax fi tadlil Ibrahim ñëw wa arsala alayhim tayran Ismaayil ñëw wax ababil Muusa ñëw wax tarmihim bi xijaara Isa ñëw wax min sijjiil Muhammad ñëw mottali wax fa ja'alahum ka asfin ma'kul mu di saar bu nga xam ni moo nekk arme nucléaire bu yonent yi ndax ñooñu ñëpp ci jaxasoo moo tax léeg-léeg événement am bu tragique ñu naan dañ leen dóor yat walla dañ leen a dóor jaasi walla ñi dee nangam nangam te fekk kenn laalu leen saar bi alam tara bi ñooñu ko séq maa tarakat aqlaamuhum xarfa jismin gayra munajimi baatu xarfa jismu boobu mu tudd foofu la wax bi nekk
ndax dañu wax ni bi yonent bi ñëwagul nit xaraf bu ñu tombul la kenn maasu ko te xaraf bu ñu ko tombul maasuñu ko jàngu ko du yomb ku saa lu wa bëtt rek yaa koy man waaye nit def di beneen xeetu xaraf boo xam ni bu dul woon yonent bi ñëw tomb ko maas ko kenn du mën a jàng nit parce que anasir arbaa yi ndox safara ngelaw suuf dañ di ay xuruuf mais kenn tombu leen kenn maasu leen looloo tax ndox di naqi buñ ko tomboon maas ko ndox du naqi safara it di xaraf bu ñu tombul kenn maasu ko moo tax muy lakke bu ñu ko tomboon maas ko du lakke ngelaw it di xaraf bu ñu tombul maasuñu ko moo tax muy àlli lu mu romb suuf moom it di xaraf bu ñu tombul kenn maasuñu ko moo tax muy sëkk moo tax sunu boroom nag bëggoon ñu yar leen yar anasirul arbaa moo tax mu transféré leen pour dugal leen ci xalqul insaan pour yonent bi buy tomb nit di ko maas yóbbaale anasir yi